tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire moo ngi noonu ñëw si vidéo bu ama am solo jëm si coow li nga xam ne nag ñu ngi siy tudd kii di Farba Ngom ñu leen si ñëw ak ay révélation yoo xam ne nag dañ leen di ñaan ngeen teewlu ko début à la fin ndax am na solo waaye tamit ngeen bàyyi xel li nga xam ne nag moom lañ siy wax xaalis bu takku bi nga xam ne ñu ngi siy tudd Farba Ngom ndekke du moom kase waaye ana kan lañu war a jàpp dëgg mbir mi kan moo ko sooke bu ñu tudd si kii di Farba tax nag sénégalais yi jamono bi ñu bari du patriote yi seen bëgg-bëgg nekkul leen nag lu dul ñu leeral mbir yi ba mu leer surtout gouvernement bu bees bi nga xam ne nag daan lañ leen fi teg si di ñëw ak ay révélation yu am solo ak ay leeral di leen ñaan ngeen teewlu vidéo bi début à la fin su ko defee ngeen mën a comprendre jaa ngeen jëf. léegi dafa am lu ma bëgg wax muy que ni yéen maanaam waa Pastef muy waa Pastef wala sax ma ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi yëpp waaw ku mu mënti doon nañu def très attention ci ñi nga xamante ne dañ leen di wax ne dañoo jël alalu réew mi bu ko nit ki jëlee maanaam il faut que mu am firnde ay rapport yu ko mën a épingler yu ko mën a jàpp ñu xam ne jël na ko. Farba Ngom mas naa dégg sëñ Fallou Ndiaye Fallou Gànnaar mi nekkoon ci panel bi ñëpp xam nañ ko moom Pastef la nee na mas na liggéeyandoog mas na nekk ak Farba ci dëkk ba mu nekkoon ci Fuuta. Farba ñëpp xam nañ ne Farba amoon na xaalis sax avant Macky Sall di ñëw ci nguur loolu xam nañ ko mais lépp loo xam ne ñi ngi koy saytu di ko def ci alalu réew mi dañ ko jaarale ci yoon. suñ ko jaarlee ci yoon ba gis ne Farba dafa jël alalu réew mi dañ ko yóbbu ci yoon def liggéeyam mais bu leen créer mukk loo xamante ne comme li Macky Sall doon def di créer loo xamante ne xëy na peut-être loolu amul wala ngeen di wax loo xam ne peut-être loolu amul ndax loolu daf leen di yàqal te man bëgguma wax dëgg yàlla li nga xam ne moo leen di yàqal man bëgguma loolu. képp koo xamante ne nekkoon nga ci régime Macky Sall moo xam nga nekkoon ministre moo xam nga nekkoon député moo xam nga nekkoon maire wala nga nekkoon directeur général wala nga yor benn ndombay tànk moo xam nga nekkoon conseil wala loo mënti yor ñi lay tuumaal alal bu jéggi dayo nañu jël alal jooju nañu xool alal jooju réew nag bon état am na sañ-sañu gis nit ki yor alal bu jéggi dayo mu def ay gëstu laaj ko nan la ko amee parce que blanchissement de capitaux maanaam lawal xaalis boo xam ne dafa jéggi dayoo te fekk ni ko amee jaarul yoon dafa bëri ci ay yoon yu muy jaar ci yoon yu bëri lay jaar am na ñoo xam ne dañuy def ay faux billets am na ñoo xam ne dañuy def lu bëri ay société fictif yooyu yëpp day am mais lu si mën am rek mooy lépp rek dafa war a jaar ci yoon nañ ko gëstu ba gis ne lii nii lu am la su ko defee ñi jël yoon bi nga xam ne mooy loi Sénégal loi bi def liggéeyam ñu jaarale ko ci yoon. waaw mais su fekkee nag da ngeen di comme exemple dañu bëgg eenal benn nit parce que dañ koo eenal wala dañoo jàpp ne xëy na peut-être dafa jël alalu Sénégal te amuñu ci firnde buy wane que ni moom da koo jël ñi jël injustice teg ko ci kawam. bu ñu jëlee injustice teg ci kawam ba indil ko jafe-jafe loolu day nekk àq boo xam ne bis bu leen toppee maanaam du baax de te boo nekkee ci nguur nag del moytu àq yi baaxul parce que am na ñoo xam ne boo leen amalee àq rek bu la seen àq dalee rek loolu bu na la indil problème kon nañu moytu yooyu yëpp waaw lépp lu ci am daal man li may wax rek mooy. li may wax rek mooy alalu Sénégal moom bu dee ku ko jël na yoon def liggéeyam nañ ko topp ba gis ko waaw buñ ko toppee ba gis ni kii alali Sénégal la jël voilà bu boobaa yoon na def liggéeyam ñi delloo ci alal jooju waaw mais nag di singilay nit diw mi parce que milliardaire la ci régime bee la bokkoon diw mee milliardaire la
ci régime bële la bokkoon loolu lépp loo ciy def rek na nga ko jaarale ci yoon waaw moo xam Farba Ngom la moo xam ku mu mënti doon nag parce que régime Macky Sall même ba ci régime Abdoulaye Wade ñi ci nekkoon ay milliardaires bëri na ñi ci nekk ay milliardaires bëri na mais li si mënta am mooy lépp rek lu ñuy def dañ koy teg ci yoon waaw kenn waxul ñu singale nit ki rek bëgg jël alalam non nguur du doxee noonu waaw parce que erreur moom bis boo ko defee day jafe trop pour nga rectifier waat erreur bi dañ def te parce que boo xoolee Lat Diop mi ngi ci kaso bi Lat Diop mi ngi ci kaso bi keroog ñu ngi koy wax xaw ma nag ba léegi moom fa demee noonu waaw ba léegi nag xaw ma noonu la fa demee dëgg-dëgg waaw li ci am rek yàlla xam na waaw maa ngi ziar ñëpp xam naa ba ci kanam incha allah waaw parce que dégg naa aussi ñu ni Farba dafa bëri ay terrain yu mu am côté Mbour am na terrain fële am nay këram li mu yor ci ay kër bëri na loolu lépp dama koy dégg mais du Farba rek de du Farba rek de ñëpp la waaw mos naa dégg Akhenaton di ko wax Akhenaton kay nee na bu fekkee état bëgg na nangu rek mais na dem nangu li mu jox kilifa diine yi maanaam kilifa diine yi li mu leen jox ci ay suuf kenn xam nu mu toll ñaata kilifa diine yi nekk Sénégal yoo xam ne li leen jox ci suuf kenn xam nu mu toll waaw Sénégal maanaam état bi yàgg na joxe suuf day joxe rek waaw ay footballkat dem nañ fi ñëw ñu jox leen ay suuf waaw ak ñeneen ay basketteur dem nañu compétition ñëw ñu jox leen ay suuf moom état bi dafa joxe ba sonn am na ñoo xam ne sax ay étranger lañ ay ivoiriens ay maliens ay guinéens maanaam n'importe quelle nationalité yoo xam ne dañ leen di jox suuf Sénégal suuf yooyu yëpp ci ban anam la leen ko joxe suufu réew mi la leen jox de suufu réew mi ko moom maanaam sénégalais yi ñoo ko moom waaw maanaam état balaa mu doon jox kenn suuf war na ko di ko xoolaat parce que suufu réew mi lay joxe te suufu réew mi waa réew mi ko moom man pour man ci yoon état sax amul sañ-sañ jox kenn suuf ku mënti doon nag waaw amul sañ-sañ jox kenn suuf man ci man loolu laa jàpp waaw état suuf si mu war a jël mooy suuf si nga xam ne da ciy liggéey comme exemple mu war a defal foo xam ne tali dafa war a jaar wala autoroute wala loo xam ne terrain quoi maanaam raay bi dafa war a jaar wala yu demee noonu yooyu état am na ko jël liggéey ci te bu ko jëlee da leen di dédommager ñooñu mu jël seen place da leen joxaat feneen suuf yooyu daal laa xam mais état bi di xotti ay suuf di ko jox ay nit loolu du yoon état bu koy mënti def du yoon waaw muy Farba Ngom ak muy ku mu mënti doon ci état nga nekkoon ci régime Macky Sall te nga yor ay ba ci Tahirou Sarr boobu multimilliardaire la Tahirou Sarr boobu ñu doon wax multimilliardaire la ay bëri na ay ñoom Mamour Diallo bëri na ñoo xam ne ay milliardaire lañ ci régime Macky Sall bëri na trop waaw léegi nag seen alal moom nuñ ko amee loolu moom loi moo ko war a gëstu loi dañoo war a ubbi benn kuréel boo xam ne muy gëstu ñi nga xam ne dañoo jékki-jékki am alal jéggi dayo ñu saytu ko xool na lañ ko amee ak nu ñu def ba am ko bu dee nag dañ ko seen wërsëgal moo leen ko may dañ koo am ci seen wërsëg dañ ko amee te defuñu ci benn jalgati ñooñu kenn amul benn droit di leen laal ci dara dañ leen war a bàyyi waaw mais bu dee nag dafa am nu mu fa demee maanaam dañ leen jox alalu Sénégal ci ay yaama neex wala ci ay njuuj njaaj loolu moom état bi am na sañ-sañ nangu waaw xam nga affaire yi sax yabaate da ciy bëgg am ko yabaate sax da ciy bëgg am waaw yabaate da ciy bëgg am quoi maanaam régime bii fi nekk muy régime bu bees bii régime actuel bii maanaam am na li muy def loo xam ne dafa mel na yabaate la quoi maanaam dañu dem jàpp ji ndeyu mbill ji mooy kan mooy Macky Sall waaw Macky Sall su fekkee am na ku fi am ay suuf bu dee am na ku fi am alal ju jéggi dayoo ci Macky Sall la jóge mënuñu ku ne ñu jàpp la bàyyi Macky Sall mu nekk fële Maroc naan day ubbi ay société du tey yéen a ngi déglu ci information ñu ne Macky Sall ubbi na ab société nangam ubbi na ab cabinet boo xam ne day lijjanti mbiru ay état politique ak ay kenn xamul dañ dem jàppi Macky Sall mais mënuñu ku ne ñi jiiñ la dara di la jiiñ nangam te jàpp ñu ndeyu mbili ji muy Macky Sall régime Macky Sall lu fi waaye am Macky Sall la neex
terrain wak lépp ci yam lépp lu fi waay am rek ci Macky Sall ci loxo Macky Sall la jóge mais Macky Sall jàppe wuñ ko toog ku ne ñu bëgg laa jiñ ku ne ñu ne yaa fi amee lii loolu am na xam ne sax dafa mel dañuy yab nit ñi quoi. Macky Sall mooy responsable bi yëpp gis nga nit bu mbir amee gis nga dara su amee da ngay dem xool ki nga xam ne mooy responsable principal 2012 ba 2024 ki fi nekk responsable principal ci li fi mas a am lépp Macky Sall ba ci affaire boo yi fi wàccoon ñi fi rayet lépp responsable bi lépp ci loxo Macky Sall lay wàññeeku waat Macky Sall moo war ku fi nekk milliardaire ku fi sàcc alalu Sénégal ku fi enrichir ci loo xam ne jaarul yoon yooyu yëpp dañ ko laaj Macky Sall muy Farba Ngom ak muy Tahirou Sarr ak muy Samuel Sarr ak muy Lat Diop ak ñëpp ci yem képp ku nekkoon ci régime Macky Sall ñi lay muy Dora Gueye ak képp koo xam ne dañ lay jiñ ay milliards balaa ñi lay buñ la jàppee ba pare nañ dem jàppi Macky Sall wala balaa ñi lay jàpp nañ dem jàpp Macky Sall ba pare parce que lépp responsable bi yëpp Macky Sall mënuñ jël Macky Sall nag bàyyi ko Maroc muy ubbi ay société dégg ngeen tey ci journal ñu ne ubbi na ab société wala ma wàcce leen information bi xam naa xëy na am na ñoo xam ne duñ déglu information